أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وآملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نوغي نوي نيب دي سيار نيب دي نيانال نيب جام ndax jamm moy li nga xamni manam dunduk doomu adama ci lay meuna soté jamm moy li nga xamni mom moy jëmele nit ki kanam jamm moy li nga xamni moy tax nit ki meuna dundu ak dundam ci ak sago meuna dundu ak dundam ci liko yalla xir meuna dundu ak dundam ci ak sel bo xolé jamm nak lool rek tax juk Serigne Touba Serigne Touba mi nga xamni mom mo waral nu dajé fi tay Serigne Touba bi nga xamni mo nek ci njalbenu magal gi nuy def tay magal gi mom gënal la ci doomu adama yépp ndax bo xolé liko sos xol la tax mu dem ba yegg fi nu yegg nga xamni fooy ne ci aduna tay soko yeggé sa xol neex nga jëf fi jéego jël sa alal jël sa katan diko ci def kon melna ni lu yalla nangula dan don wax ni Serigne Touba mi nga xamni mo waral bëss bi tay mom donul ko xamanteni manam ay mbiram reerna nit ñi kon dañuy gattal rek manam wax li nga xamni mo mo waral magal gi yalla sunu borom mo sak jam ñi wacce len ci kaw suuf def ci ñom ak dundu sos aduna def itam lo xamanteni birub liñu nek ci kaw aduna li len warlo ci ak dundu len warlo ci sen walu développement li len warlo ci sen walu xam xam mu def ko ci ay gannaaw yalla sunu borom ay mbiram lepp mën nuko xam dafa wajal tam ay gaayam yo xamni ñom ñoy leral mbir yi ñom ñoy jité nit ñi jëmele len ci mom ak ñeneen ño xam nak dañuy jité nit ñi jëmele len ci saytane ndax ñaar yoy rek fi nek yalla sunu borom ak setan yi nga xani man da yori pexem beug lepp lo xamne yalla manam wona ci nit ñi mu fexé ba jëlé len ci ci gattal ñooñu nga xamanteni sa borom da leen tag tabulen ngir ñuy leral ak di jité Serigne Touba da ca bok lolu doonul lo xamne ñun xam nañ nu mu démé mbiru sa borom la moy tanal bopam waye ba mu tanné Serigne Touba ci doxinam ak ci liggéeyam dafa mucc doon jëm jo xamne mom kenn la ci lamu doon ngir dafa ñew rek mom manam japp ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamne yalla suñu borom mom la jël tek ko ci kaw kep ko xamne bindu nga ko mu nangu lolu xamne ndogalu suñu borom la top ci ginaam def ko wasila diko top di xoli doxinam nekkinam ak ndigalam diko top diko way ba am li nga xamanteni sa borom defal nako ko tay lolu mu am nak li ci ëpp ñu ko amé ci bësub tay bi mën nañ ko tuddé nonu ci gattal ngir aduna loy jog diko def rek da am ay yoon ak pexé yo xamni ca ngay jaar Serigne Touba bo xolé mbiram ak fimu joggé ak limu dundu da ngay japp ni nit ku am xel la nit ku xereñ la yamul ci lolu muy don nit ku am xam xam te xam xam bobu don lo xamni pastifu bopam ak njambar bopam ak sakutefu bopam moko ko may nga xam nitu aduna yi rek seen stratégie boko dé xol dañuy dem ba def ci kaw suuf lo xamni jaaxal na ñëpp Serigne Touba leppam du ko jël sakku ci diiné motax diiné may ko limu am tay ci jamono yi du yag nga xamni wajurum joggé na fi ci gattal ci la doon wër ba dem ci dëkk bu ñuy wax Touba nga xamni mi ngi nekk de l'est dans l'est du Baol nga xamni ab tundu la won Allah bo xam kenn nekk fu won ay bayima rek ñofa nekkon Serigne Touba dem ba fofu sanci fa mbaram tok fa difa wetal yalla boba danaka li xew bare gut ay bëggul na barap bo xamanteni manam fekk ko fa du yomb mbokk yi duñ ko fa fekk xarit yi duñ ko fa fekk kenn du ko fa fekk mom ak jëm yalla suñu borom la fay nekk diko wetal difa liggeyal yalla ndax mom
ci yonam ak ci bëgg teefum loolu da ko sakku won ba mu dañ ba ci barab bobu nonu ci la bind khasida bu ñuy wax matlabul fawzaini manam di ci ñaan sama borom ay ngeeneel yo xam day nekk ci dëkk bobu nonu ñuy wax Touba khasida bu gudd la bo xam lu ne ñaan nako fa sama borom muy ñaan gu sama borom nangu yit dinañ wax li tax ñu ni sama borom nangu nako bu mu fa nekk di liggeel yalla di wétal yalla di gëstu ci yalla di dundu yalla ba jenn jamono mu jëg fa dem daru quddus bi mu démé daru quddus ci lako sallallahu alayhi wasallam feñu xamal ko ni yalla nangom ñaan yoy mu don ñaan ci tundu wo mu nekkon nangul nako ko niko Touba yalla aral nako ko fa defaral nako fa manam ay kom defal nako mu don dëkk bo xamanteni dëkk la ci nga xam yalla gën nako bëgg ci kaw fuf waye nak xamni fek mi ngi nekk ci biir dëkk bobu dara duko fa fek ci lorange dara duko fek ci ay natou ndax ñaan yalla suñu borom nangunu ay ñaan nga xamanteni ñaanu karangal yo xam ci dëkk bobu la ko don defé té mu ko li nga xamni yow bëgg nga ko am diko sakku ci diiné ji mëno ko am ci luddul nga jaar ci ay natou té gannaaw natou yoy nonu ngir nga jaar ci doto nek Touba kon faaw nga joggé Touba dem fenen kon ci la sëriñ bi gadda yo joggé Touba ci la sëriñ bi gaddaaye joggé Touba jamono joj soko dé xol moy jamono 1895 nga xamni colon yi ngi fi bobu bour yi aduna yépp daanu nañ la jor 86 ak ñeneen ak ñeneen nga xamni colon yi kon dem nañ ba seen stratégie géopolitique ñom ñu ngi koy appliquer à 100% nga xamni foko nañ ni résistance yépp jeexna ndax ñom résistance yi nga xamone moy ñi xam dañ doon jël gandaay di xex di fat ay bakkan waye xamuñu won bobu sama borom wajjal na ay jëm yo xamanteni dañu fexé ba ñi nga xamni ñom ño fa nek dañu leen ar waye ci jamm ak ci xam xam ak ci dal ak ci diiné ci loolu la Serigne Touba joggé tambalé di woté nit ñi dina xamal ni ñun yalla moonu taxa juk té ku and ak yalla kenn dula manal dara amul kenn ko xamanteni war na no téré ñun suñu diiné ñu diko dund fi suñu kaw suuf kon nanuy bolo nanuy dajalo di bolé suñu doolé ak suñu xam xam and liggéey ngir yalla tax banu démé nit ñi di ñew jambar yi di ñew diko wër ba yag ñom kolo yoy ñu xamni kon menace amat na kon amna yenen xétu forme de résistance yo xamni juddu wat na kon ñom ñu déployer wat sen stratégie bex ngir ñoñu nga xamni ñom ñoñu tudd ay résistant ñu jëlé len fi loolu lu xel mëna nangula so raxasse ba mu set jek jek am ñu ñëwaat da ngay fexé ñu fi jëlé wat si lañu dajalé wat ñu melni Serigne Touba ñoñu nga xam dañu waron ay daara indi fa yenen diiné l'islam ñu dajalé len ci ndar en 1895 di len défaral procès xamal len ni réew mi fi ngeen juddo fi ngeen mag yena mom réew mi waye réew mi ñokoy diriger te ginnaw ñun ñoy colon yi suñu gouvernement mo fi ne suñu loi di ngeen ci appliquer wu su ngeen ko defut maam nguur gi day dal seen kaw dañ leen di denc légui li mëna am modi ngeen wax ni da ngeen di delu fa ngeen joggé won te dut lañu yëngal dara da ngeen di dal melni sujet yépp citoyen yépp su ngeen ko defut fi du ngeen fi joggé dañu leen jël yobul leen fo xamanteni vous serez plus en état de nuire manam dotul len lor li nga xamne mom lañ bëgg def ndot len yakal nun ko defé dajalé len ñom ñep neen may nañ len nak ay fan ngeen xalat ñom ñep bi ñu ñëwé nga xamne ci projet bob boko dé xol en terme de procédure donul won lo xamne c'était recevable ndax amuna confusion de pouvoir ñi warul atté dañ doon atté ku ne da ngay ñëw rek dal ni li ak li dal dalna faaw ñu atté ko Serigne Touba amul ben charge bo xamne mënu ko imputé wayé dañ ni won rek menace la té day and ak ay nit ño xamne dañuy tepp di dal té fo leen fekk ñay wota yalla lolu menace la à l'ordre public donc fakk ñu isolé ko Serigne Touba lolu nuko waxon mu nang ko mu ni duko def mu ko dul yalla dula top yalla la gëm té ci yalla lay dess ci la tambalé ci lay def kon ñu nuko yaw compromis bi nga xamanteni ñun mom lañ tek lolu ando ci kon dañ la fi jëlé mu leen xam leen ni fu ngeen ne rek ak fu ngeen ma mëna yob da fa fekk yalla ndax yalla ngi fep fi mi ngi fi fa nu jëm ma nga fa muy tay ak ëlëk jamono joju nonu biñ koy denc Saint-Louis mi ngi won ci kër gu ñu kër Ahmed Khouréchi Diagne ci la tambulé ci gattal khassid bobu ñu wax Assirou nan mom day ñu may jël dima yobbu ma ngi joxi djégo jëm ci ñom fokk nañ ñu may sanki ta xamu ñu ni ci fofu man ci lay joggé ba faaw manam kay ba faaw ba lima bëgg ci la koy amé kon ci gattal ñu def procès ba xamal ko ni kon dal yaw trouble à l'ordre public nga dañ la fi jëlé dañ lay jox exil ci lañ ko jëlé en 1995 diko wajal ngir yobbu ko ci gëdj ji ci la wowe ñepp xamal leen ni bës bi ni ci lama yalla magale jox na lima lima ci jox mu ni malaka yak yonent bak sallallahu alayhi wasallam ñepp ñew nañ fekk ko fofu non diko wajal ci yonam wowo non ma nga xamni yon wi la ca top nga xamni bobu la gëjoon mom bopam bu ñuy wax mom bopam ci nit bobu la ko gëjoon def
ndax 1895 1902 yobbu nañ ko bi mu del sey Sénégal ñu def ko résident surveillé kon koku ba nim fi joggé koku momatu lon bopam ci jëf ñu rek ay téré wut gannaaw lamu doon def da ko defé won ak xam xam ak xel yalla jappalé ko ci stratégie yoy nga xam déployé won nañ ko jaratul won mu fi né ngir mu jall ndonga ye gëmon nañ xamon nañ ñu bëgg xam li Serigne Touba yor lañ bëgg kon mom bi fi nekk doon ci ginaaw ñom it ñango doon yeggalé kon lu yalla nangu nit rek moy son way du téem tass day siiw day yaat Serigne Touba xam ni bamuy dem ñu bari dañu fokk ni Serigne Touba bamu déme ba ñew lay sante dedet bañ ko jëlé diko yobbu lani man damay sante yalla ngir nat yo ma sallallahu alayhi wasallam wonon ci daru khudus nat yo mo wonon ni faaw ma jaar ci kon nak yeksina tay mune mbolam yépp aduna bi yépp buñ dajalo won tay yorsini jasi ni ma damay bayyi li ma né duma ko def man dana ni kot tok ci yalla kon li doon luma jaaxal sans borom moy bëgg nangu sans ñaan lool mo waral magal gi tay nekkon 18 safar ci jamono 1895 Serigne Touba won bëss bi ñëwëté ak fuay mëna né nang ma sant la yalla sans borom nga xam tek na nat yi nga xam ci la joggé kawé sans borom ba faw manam sans borom ci lako défalé may manam li nga xam ni mouride am nañ ko tay nga xam ci walu xam xam ci walu ay outils ak ay moyens de développement individuel personnel et spirituel ak ay moyens de développement collectif yoy yépp jaaré ci xam xamu jenn jëm ci njambaru jenn jëm ak ci deggug jenn jëm lolu bëss bi moko waral tay tayit sans borom dafa naron dimbali ñeneen ñu dul wa Sénégal motax mu duggal ko ci bataya mu dem wër aduna bi yépp ay téréwul del ci wat na kon histoiream c'est inscrit dans les annuaires du monde entier dans l'histoire de l'humanité kon lool mo waral na ne fi tay serigne bi bindunu manam dox nu ñuy dundé way yaangi ni ngay dégg lepp mu jëbël ko sallallahu alayhi wasallam mu doon lo xam ku ko dégg mu fess sa xol gañaangi ni ñakunu dara lu am rek dañuy indi sen doolé dajalo ci jamm ak ci salam ak ci ngëm ak ci lo xamni mo la neex ci ko xam nit ku ñuul la ñu koy défé fi tay ci France ko ko moy Serigne Touba lool mo waral bëss bi kon ci gattal yaatuna nak ndax luñ ci wax lu ne rek tollu way bu ci ne rek def na fa lo xamanteni ëpp na jëf nit buñ ko fi doon tok diko fi wax dañ fi tok ay semaine te du jeex ay bibliothèque la ay li dal moy li nga xamni mo waral magal gi ki moy ki nga xamni moy Serigne Touba ci gattal li mom motax nepp bëgg tay kanam yi bo leen gisee rek ma sha Allah manam xamni sa borom amna luñ fi def ni ngi leen di sante bu baax di leen gëreem di jéglu wat ci cadeau yi alhamdullah
ku ne xamne serigne mag bi fi mu tegon jang alcorane karim ndax bo xolé jamono yim nekki won ci ndiarem ba touba bi autoriser ko ne ko len ci sen jabot gi lu tolok 40 personnes lañ may ñu dëkk yow dafa tanon 40 personnes yi nga xamanteni ñom ñoko don jangal alcorane karim kon alcorane ko fonkon la te ñun ci loolu lañ tambalé ginaaw go tamit amna ay khassida yo xamanteni mo lañ jëkëti te ku ne xamne ni serigne touba fonki won khassida mi ndax wax na saxane sama khassida yi kep ko japp te ko bayyi suñu borom di nga ag ba suñu borom wëlif ngay xël duggu xël wa wala nga di wirdu daïra touba bordeaux bi nak man mangi bordeaux depuis 1986 magal gën fi jëk magal dono tok ak daïra touba bordeaux bi ñom jëwri ñi señ djibi gaaj sama borom kër maka mbay aladji maka mbay señ am satulo señ mor ndoy wa ñuy magal ba ca takusan mané wa ñun magal gi dañ koy ñongi wax magal gi rek waye togg nañ suñu xéewal def suñu wax waye prépare xamunu kan mo koy jang waye mbiru señ touba mel nonu ci guddiga mu melni tubarkala suñu mbokki talibé yi ñew jang fa lu set wécc xol yépp toy bobo ba légui nak fa tubarkala daïra touba bordeaux bi di law rek di jëm kanam yalla jappalenu ci étudiant yi di ñew étudiant bu fi jaar talibé mouride gëna bari pasteur ku ci ñew nga ni ñi ñoo gëna bari té pasteur ñun ñi ñoo sason daïra mam jaara bu sebbi ak sax man nak soxna soukayna soxna ndey ndour soxna soda lo mariama mané ak jigen ñi fa nekkon ñepp soxna mariama sek ba mujju daïra bi légui ma upp nañu fanwéri jigen ñoom takku rek nak ku nekk di ci def sa alal dana fi fanane di togg di yendo di togg di ci def suñu alal takku ci daïra mam jaara buso ngay sant yalla di jonne ci bi di sant serigne touba ak suma ñaari wayjur di sant xalé yi nekk fi ci wañ bi di togg dem ba légui te c'est pas la première fois chaque fois bu nous mobiliser comme ça ngir serigne touba rek ñi ngi fi taxaw def sen dool def sen alal def sen lepp ma di len sant di len gërëm bis bi nak bis serigne touba ñepp ko bok ñepp ko bok amul mouride amul tidiane amul talibé képp kuy jiddi rek ci nga bok dañ koy def ñu ñabal magal serigne touba khadim rasoul té rek di ñaan ci yalla borom bi tabaraku taala lepp lu ci way ñaan am fajj sa soxla am ci sa yene yalla nako yalla fajj bacc serigne touba waaw lool mom bis bu mom lool moko yëkëti daal ñepp ko bok nak muy rek tidiane jiddit yëpp ko bok di ñaan yalla rek ñu koy fekk ay deweni ko gën di fekke di ci gën di ñak di ci gën di liggéey di ci gën di jamm ci borom ci gën di liggéey serigne touba waaw ma ngi delu di gërëm nak ñi mako bokkal ñepp daïra mam jaara ñepp rawati na ñi nekk ci wañ assu diop awa diallo awa mi daba mbay ndey mari depuis demb ba légui ñi té c'est pas la première magal rek kon ñu ko doon defé ak ad wessu yépp
ndax Serigne Touba mom bëss gi rek la am te ko ci ko ci magalit ay tawfiir nga ci fekk wot nañ nak mbokk talbe wuy suñu tidiane yi khadri yi layen yi ñepp ñew ak sax ñoo xamna nekk ñu ay musulmans mais ñew taxaw ci lool lepp aussi day wone ne taxawayu mouride yi fi su Bordeaux da rafet ndax su meloon neneen nit manam fi ñu wote mu nam kenn duñu wuyu te ñepp contant nañ ci liggey bi berna yaang fi xajagul sax lekki mot seuk gaay tawfiix bu bëgga dé lool lepp di wone ne manam liggey Serigne Touba rek mo woor ñu mom rek mom lañu am amuñu leneen man nak bacci li lañ may wax lu ciëpp waaw bayiko bopo and ak ay mbokki talibé ñoo ñoon tamit barkelu ci bës bi ndax té nenañ bës mom bu fekke da nga ca bok waro xaar ban la tay wo wala dina ciëppalé lolo tax moy ni suñu téway bi nek tay waaw di sant yalla baaxa baaxa baax ndax té dem wa po yépp danaka lu tambalé 2h ba 3h du matin danaka kenn nalawul ndax té wadjal yoni bu ko défé nak dal ñu waron nak nek mbok talibi manam war leena dajalé mëna taxawal yoni nak mom danaka xawna gudd ci waxine manam dana def ñaari waxto lu tek waaw bu ko défé dal ñun nañu fi yegg ci suba gi fi ci Bordeaux waaw gaay dalal ñu bu baax wax deug yalla ñu bëgg ci suñu xol sedd ci lool wax deug yalla bu ko defé yitt man fi ak sé fek fi mbok talibé man nak mom dama lot nak danaka waruma tax wax wayé na bis bé démé non dess koy barké lo waaw bu ko defé fek fi mbok talibé nak ñu dalal ñu xéew li bari na lool waaw ñu bëgg waaw bu ko defé né ma and sama jëwrin nak danaka warumoon wax sax ta joxumako kaddu gu ba paré waaw Serigne Ahmadou Gaye waaw mom mo nekk ni nak moy suñu jëwrin waaké da lañu taxal assalamu alaykum di nuyu ñëpp nak di sant bu baaxa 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 bis bu melni nak mom amu ci len lu ci wax luddul jog rek tak suñu dal rek te fekk ko tay nak mbodo suñu digënté ñom dafa yag lool ko léré ji tax nak tay ji magal bi ñu ñëw li décis jël décision bi wacc ci Bordeaux tay ji magalé ko ñom jox señ bi laaj yeb ñu def ko ci magal bi mais tay ñaan nak mu nangul ko ñepp nak ci barke Cheikh Khadim légui kon li du def luddul rek joxat kaddu gi ndax dañu waja julli ni di ziar ñepp اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل جاءكم تكاثر وتأثرتم المقابر كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون حلم اليقين لا ترون الجريمة ثم لا ترون حين اليقين ثم لا تسألون يوم عيشنا للعين الله أكبر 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 الله أكبر
Allahu Akbar. Allah Akbar. Allahu Akbar. Allah Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana wa lakal hamd. Allahu Akbar. Allah Akbar. Allahu Akbar. Allah Akbar. Allahu Akbar. Allah Akbar. Allahu Akbar. Allah Akbar. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum. Ya ba arbi de sa. Alors pour être plus bare. Au nom de Dieu le Clément tout miséricordieux. Salut et paix à Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Jerejef Seigne Touba. Jerejef Seigne Touba. Jerejef Seigne Touba. Lepp yow la. Je commencerai par saluer et rendre hommage à Serigne Sidi Mokhtar, notre référent actuellement dans le bouddhisme, notre khalife général. Je dis bonjour également à mon cher Maraboum, Serigne Moustapha, Serigne Mbacké Sokhna Lo, mankay nuyu diko siar lu bari bari. Ceci dit maintenant, revenons sur l'organisation de ce Magal à Bordeaux et précisément à ce nom dans la salle de l'UTSF. Vous voyez que ça a mobilisé du monde, énormément de monde, parce qu'en fait, il n'y a pas que les Bordelais ici. Il y a toute la communauté de Bordeaux, la CUB, mais il y a aussi les amis talibés de Pau, qui sont d'ailleurs en train d'animer les déclamations que vous entendez. Il y a normalement les camarades de La Rochelle, ils devraient venir, et nous avons également tous les talibés de Bayonne, ce qui fait que nous avons tout ce monde que vous voyez ici. Évidemment, la mobilisation aurait pu être beaucoup plus importante si nous n'étions pas confrontés à un problème de salle, de local. Il nous a fallu vraiment taper partout et c'est au dernier moment que l'UTSF a eu la gentillesse de nous autoriser à tenir ce Magal dans son local. Nous rendons hommage à tous les membres du conseil d'administration, à commencer par le président, et à tous ceux qui ont bien voulu donner leur accord pour que le Magal puisse se passer ici. Bon, le Magal à Bordeaux, nous y tenons, puisque tout le monde, pour des raisons diverses, ne peut pas aller à Touba. Nous sommes obligés, talibés mourides que nous sommes, d'organiser vraiment un Magal à Bordeaux. Et cela nous permet également de réunir tous les musulmans qui sont en Gironde. Aujourd'hui, vous pouvez me croire, tous les musulmans de Bordeaux sont représentés. Tout à l'heure, à la prière de Dohar, c'est un khadr qui a dirigé cette prière. Ce khadr, c'est un des descendants du prophète, en l'occurrence Lamine Aïdara, il vient de partir. Nous avions Baitir Sen, qui est l'Aïen, et qui tout à l'heure d'ailleurs va faire une contribution sur la vie et l'œuvre de Cheikh Ahmed Bamba. Nous avons la communauté Tidiane, représentée par d'éminentes personnalités telles que Abdou Samb, Serigne Issa Cissé, Serigne Ali Mboub, qui sont là avec nous, etc., etc. Alors si je me mets, toute la communauté Serer est là, ils sont représentés. La communauté Poulard qui a été représentée par Amadou Baldé qui est là à côté de nous, il y avait aussi Sara Seydi. Vous voyez donc, les Diola sont là, les Mandeng sont là. Tout ce que la communauté sénégalaise compte est actuellement réuni ici dans cette salle pour commémorer le départ en exil de Cheikh Amadou Bamba. Wow, quand vous m'avez envoyé au Sénégal, la communauté islamique, moi, une cohésion comme au Sénégal entre catholiques et musulmans mo am fepp to lolou seigne mamour mbake ibnu seigne murtada mbake di dox ñun ci lolou lañuy dox ñun tamit amuñu lén lañ ci yok amuñu lén lañ ci wañi ñun diine rek mo ñu ñor té action bi nek di cadeau sénégalais des sénégalais de Bordeaux mom action bu ñu ñor la. Xamna dañ ci mëna japp def ci sunu carte net ñu lepp bo liñ ci mëna yok rek yokko ci inshallah rabbi jël jëfati di gërëm ñepp di sant bu baax yépp di la ñaan suñu borom yok la tawfiq parce que kale bi dem ba sut tay yépp jël jëf.
Wa alaykum assalam.